gars yi bisimilah jàmm rahmaani jàmm rahim jàmm jiitu jàmm topp ñuy ñaan jàmm te di ko sànq ci yéen saa su ne comme ni ñu koy defee ci ay bés bu nekk di leen toppal actualité lamb tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy montagne suñu ñëwee montagne seet si benn ndaanaan ba nga xamante ne dafa dugg ci lamb yàlla def ki nga xamante ne mooy Fatou Balla Gaye suñu jigéen jooju nekk ci lamb ji dëggal ko combat mu war a jàkkaarloo incha allah le 22 fële ca arène nationale mu dëkk ci gox ba nga xamante ne goxu làmb la montagne suñu ñëwee su lay doog nekkoon na fi suñu jóob jaar na fi ak yeneen ndaanaan yi nga xamante ne mën nañu leen lim waaye tey xale bi nga xamante ne mooy doomu gëwël bi moo xewle war a dem fële ca arène nationale ñu ne nañ lay wuyoo mu ne Thiatou Zéro Antou ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay kilifa bi di la jox sa wàccuwaay di sant ñu fi toog ñëpp di leen ziar di gërëm waa koñ bi tamit xam nañ lamb nekk na mais lamb bu ñu nee lamb daa bëri bis nekk si biir ñi dinañ bëgg ñuy bañ mais ñu ngi sant ñëpp di jégalu ñëpp tamit balaa lamb jeex après lamb yëpp ñu ngi jégalu ñëpp di leen ñaanal nag ñu ñaanal seen doom xam ne daa am combat bu jour ba yàlla may ko doon. Antou yaa ngi ci biir lamb ji depuis que ñu commencé bëri. bi mooy sama premier combat nag mooy sama premier combat waaw di ñaan yàlla may ma ndam bu jour ba. loolu dugal ci lamb. non lamb kii la rek dama toog nii xam nga rek sama maag sama waa ji lu ma wax rek man ma da nga war a bëri da nga war a bëri ba yàlla dogal tey muy bëri tuddee ko sama bopp bu doon sama mag tamit di ma defal lépp amaana lu may defal sax suñu waa kër yi moo ko defal bu ma duggee si lamb yàlla ak moom la te lu ma am si lamb tamit yàlla ak moom la bu ñu ma fayoon ay millions may ñëw ba si loxoom teg ko si loxoom xam ne moo ko rëccee barke Serigne Babacar noonu la fa demee tey ñu jox la adversaire bi étudier ngeen ko est-ce que xam ngeen fi ngeen di bëre. non xam nañ ko bu baax te xam nañ ñu nekk si moom tamit xam nañ ñu nekk si moom bu baax waaw bu subaa la ñuy xam ne moom tamit dawul dara ñoo ko gën a pare fukki junni yoon. soo koy dégg ci ay kàddu lan la lay def. non du ma def dara moo koy dégg si ay kàddu ay ree sax la may def billaahi dama xam ne sama morom la te amaana dañoo war a daje tamit te bu subaa bu ñu jëflantee lay xam lu nekk si man nekkul si moom lu may daju ko billaahi. li nga daju ko foo ko teg loolu. waaw fu leer naa ñi dama xam lu nekk si man ñi ma yor moo tax xam ñi ma yor bu baax xam li ñu may sëf seen waa et puis ñoom sëfuñu ko ko su ma tëddoon di nelaw sax mënumaa yee. soo tëddoon di nelaw. mënumaa yee. Antou saa yi nee na moo la fu doole moo la dàq bëre li la dugal ci làmb coow la rek. lii yàllaa ñu ko fu doole ñun yàlla lañu yaakaar. mais moom Antou yéen ñaar moom nee na moo la fu doole foofu. incha allah bu neexee yàlla bis bu ñu bëggantee ñu xam ndax am na doole wala amul doole. moom am na doole moom. ëpp doole bu jour ba yàlla na yàlla may ndam. koo ëpp doole. bu jour ba yàlla na yàlla may ndam. mais Antou boo ko ñaanalee loolu mbaa doo ñàkk. déggoo lu ma la xanaa ñun man ku ma topp si ginnaawam du ragal. non waxuma waxu ragal bi waxu kattan bi laay waxee. maa ko mun bu jour ba du diriger làmb ji man maay diriger bu jour ba. nee na la bàyyil puusante bi puusante nga yaakaar ci làmb ji. tey dañoo dem jàkkaarloo ba fekk ko fa ba ma demee waxul maa ko fekk si kanamam maa ko gëdd bu mu jug taxaw jàkkaarloo man su ma ko def loolu di jug. ndax tiit ku nekk si moom ba mu demee sax waxul xam nga waxu nit ku tiit ak waxu nit ku nekk si dara du benn. waaw moom nee na moom dafa ne promoteur bi daf koy yàq bi mu la gisee moom nee na promoteur bi moo koy yàq parce que yow séqul ak yow wax parce que bu sa morom. la moo tax promoteur bi leen boole man la ko gën a yàpp promoteur lu mu koy man la ko gën lamb ji sama lamb la sama bis la man bu ma ñëwee ma koy fokkati par force si moom. fokkati. billaay dama koy fokkati si moom. yow nga yaakaar ni mën nga fokkatee noonu. ay mbokkam bu ñëwee bu jour ba bu ñuy ñibbi jooy la ñuy yóbbaale man montagne laa dëkk bii de. montagne ma dëkk dama koy ndamoo dama koy tiitaroo. dëgg la ñun fu ñu dëkk joxuñ ñu cër. fu ñu dëkk joxuñ ñu cër mais bu jour ba la ñuy jox cër. tamit dama fa am wàll ndax sama papa fa la dëkk sama yaay montagne la dëkk. dëgg la. bu jour ba la ñuy xam doomu montagne bi pare na doomu asalam bi pare na man ñu nekk sama ginnaaw ñoo am doole. incha allah bu neexee yàlla lamb ji sama lamb la man kenn du ma ko diriger. lamb ji sa lamb la mais adversaire bi tamit fi mu teg lamb ji. kee parewul kee ay mbokkam bu ñëwee duñu gis. kee doomu gaynde Ibrahima lu tudd Ibrahima ay mbokkam bu ñëwee duñu gis. yow ànd ko boo jëlee Ibrahima gi. Ibrahima ay mbokkam bu ñëwee bu jour lamb jaa duñu gis. ñun dañuy lamb foofu ñu. mais Thiatou Zéro da nga ñëw premier combat mu mel nii mbër bu mag mooy bëree affaire boobu lan la. waaw sama gars yi nag ñoo ko def si man de
fu ma tourné caatu zéro bi am na ñu bëri nag dañuy bañ caatu zéro bi seen stade mais man li tax ma jël caatu zéro bi man xam naa ko xam naa fu ma mën a yóbbu ak lu ma mën a apporter lu bëri zéro kan mooy nekk zéro di bañ zéro kan mooy nekk zéro di ñëwee zéro si benn affaire kan mooy nekk zéro di wax zéro lu ñaaw zéro boo ko tuddee sa bopp sa tur mooy jub mais doo mës a wàcc te fu mu dem day wane boppam fu mu dem làkkatul fu mu dëkk de mu ngi nii bañ mujjee dem asalam fii da leen wax lu leer naa ñun montagne lañu dëkk luñ am montagne lañuy tiitaroo ñuy metti montagne lañuy tiitaroo ñun fu ñu dëkk làkkatuwuñ fa xam nga da ngay dem ci ay nit durus dee na wax nam montagne laa dëkk wala almadi laa dëkk wala fii ñun montagne lañu dëkk te montagne lañuy tiitaroo fierté la barki alxuraanu karim on est des montagnes ñaar noonu la fa demee na ci waay mën kenn sàqul boppam kenn sàqalul boppam fa muy juddoo mais tey da nga am combat ba nga xamante ne gaynde gi nee na boo ci tegee doole mu duma la su fekkoon am na xeex boo ci tegee bëre moo la dàq bëre fuuf li neex yëpp kooku du xeex du bëre li neex yëpp moom mënoo leen ko def luy neex yëpp ñoo koy def bu jour du xeex du bëre li neex yëpp moom mënoo leen ko neexee def yàlla incha allah bu ci kattanu yàlla bu arbitre génnee sama diggante ak moom man maay diriger combat bi nit du ma ko diriger loolu jàpp daan la yow balaa arbitre di siffler sax sama ma siffler combat bi siffler ko sama bopp bu arbitre bi yéexee ma siffler combat bi sama bopp Allahu combat la man maa ko moom fu ma jëm ragalu ma ko ragal loolu alxuraanu kat balaa arbitre di siffler ma siffler combat bi sama bopp të kon li montagne doon jooy yëpp mu ngi ci yow man maa koy nangu incha allah bu neexee yàlla xam nga si ginnaaw ñun si ginnaaw caatu montagne la ñuy topp si ginnaaw caatu montagne rek la ñuy topp ndax moom moo jiitu ñun ñu topp si ay ginnaaw ay rakam lañ le 3 la war a te ñëw moom moo ndeysaan ñu war a diriger le 3 incha allah bu hay neexee la yàlla yàlla koy may illallah ndam am ngeen combat boo leen dul man yëkkale damay ñëw daan caatu montagne ñëw daan Mame keneen Balla ku toog Junior. ñëw daan le 24 Pa Modou am na adversaire noonu la fa demee hay moo tax ma woo ko illallah. téléphone Booy nar barke ngeen Serigne sonn de. Babacar daa mel dama ko sentir moo tax dama yëkkati sama téléphone woo ko mu ngi nii si ginnaaw te daa war a feeñ ah ñëw na am ngeen booy yéen am ay ngeen sérieux Jacob ak problème ñëpp xëy na daa bëri booy yoo xam ne ñu war a dimbali am ngeen xëy na daa problème bëri booy yoo xam ne ñu leen war a ñun duñu ay noonu ay cran fii non non ñun buñu defee entrain ñun ñëpp dañuy mel ni ñoo bokk ndey bàyyi mooy mais yoon ay nit ak nii warul dugg Yéen suñu war a booloo diggante mooy bi di seen jaxase doole de. fii non non ñun ñëpp benn lañ ndax montagne lañ juddoo montagne lañ yaroo montagne lañ xam tegal foofu sa baaraam zéro xale bi yow la tuddee boppam salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di bëggee ñëpp comme di wax rek booy bi boo xool xam ne lamb da koy yàgg fooy dëgg booy am quoi dëgg la mais man tam li may gën a ñaax maanaam gëm jeunesse bi gën a mànkoo gën a booloo mbooloo mooy doole waaw surtout loolu fii nii boo gisee base bi nga gis bi gisoo fi moom kese bu ko neexoon moom kese lañ ciy def dëgg la mais mbooloo mooy doole waaw Pokola moo ngi fi ñëpp a ngi ci Sakho moo ngi fi incha allah am na beneen buy ñëw ñun booy ñaar ñun Zoro ñun ñëpp dañ ciy ñëw waaw waaw lu ñu gën a soxla maanaam muy jàppale ñun amuñu ku ñu jàppale si wàllum biir lépp ñoo koy defar suñu bopp surtout loolu comprendre nga monsieur le maire daf ñu war a taxaw ndax dem ngeen fa non dem nañ fa mais bañ fa demee gars yi dañ ne dañoo dafa génn te ñun tamit dañoo yor suñu liggéey dëgg la ñun jooy bàyyi suñu liggéey tamit à tout moment comme booy montagne ay der lañ koo ci jox billet da koy gérer booy ngi jàpp si combat bi ñu wax tam mbër yi nañ gën a boole seen xol gën a boole déggoo bañ a am benn seytaane boo xam ne mooy dox seen diggante dëgg la ñoom ñi ngay gis ni ñoom ñooy ànd contact ñooy mayante lépp entraînement lépp te ñenn ñi ñoo bokk ci ñenn ñi bokkuñu aussi ndax làmb day dox lamb day dox autorité yi nekk si koñ bi ñoo xam ne am nañu bonne volonté ëpp ñooñu ëpp booy mooy nañ leen génnee jàppale leen jàppale booy dëgg la jàppale leen si lépp montagne ñi fi def kenn bon dañuy dëkkal naan quartier bi patati patata déedéet ay wolof yi nekk ay jàmbaar ñun kenn duñu yàq déedéet te kenn duñu mës a yàq booy bi tuddeewul boppam ragal déedéet zéro mooy borom bi ñam sa waa ji bi incha allah koy bi ñam dañ koy daal sa mbaa moom jàpp rek daan dañ koy biñam leneen comprendre waaw nañ gën a taxaw booy mais booy bi muy bëreel saa yi waaye sa waay ñun duñ ci góor xale la ñun duñ ci góor kii xale la maa ko xam waaw dama ne kii ay xale xale la lañ lamb lañ yaakaar kii xale la 2005 la lamb la yaakaar doogu xale nga lamb la yaakaar man daa lay door a voilà noonu la demee c'est xale la judduwul kon lu bëree ngi si kanam barke alxuraan kay lépp lu nekk si kanam ñu koy jël dëgg la ñun luñ koy daal maanaam nañu déglu nañu topp ñun
toppee rek ñu teg ko si code. comprendre waaw soxoruñu quoi. noonu la demee yàlla baax na. yàlla bëri na si mooy loolu kii mooy Laye Ndiaye. waaw Laye Ceddo ñu. Laye Ceddo du ay dara. ñoom Babou Sa ay ñoom Petit Cola. waaw yëpp a ngi fi ay ñoom. mais ay Ceddo yu ne mën gis naa ko fi. wàllum combat bi si. mais ana taxandeer yi ñoom. yaa ma gën a xam. ana taxandeer yi. waaye takkandeer yi ñëpp dañuy ñëw. ñëppay ñëw gis takkandeer yi. mais kon gaynde am na problème. loolu ma la gaynde du gis dara. Du gis ak leeru alxuraan. saa kooku gaynde gi muy wax bu taxawee si kër gi picc lay borom nekk. biñamax jinne yi ay biñamax lañ tudd. dañuy tuut fii di tuut pële. Ibrahima lañ la wax. ah leneen li secret la. leneen li topp dañ koy aj. barki alxuraan. yàlla bëri na suñu. yàlla baax na. soo amoon kàddu boo koy yóbbante lan lay doon boo amoon lenn loo koy wax. bu jour waa taxaw dëggal boppam rek. non taxaw kañ moom ci moom la fekk non baax. kooku taxaw kon nu ma ko gisee tey nu ma ko seetaan dee. seetaan nga ñaari combat am. non musuma seetaan ay combat laa musuma ko ilaaha seetaan. illallah. bu jour waa man soo maa ko xefee na mu ngi sa kaw. na taxaw dëggal bopp bu jour taxee dëggal bopp ma jël si lu ma moom man lu ma moom du ma koy jël de. te danga koy jëli. bu neexee yàlla lu ma moom du ma koy jël nit du ma koy jël de. déggoo ma la balaa xam ne siffle combat yi man maay siffle combat yi. la ilaha illallah. combat bu ma teyee 5 minutes si man la. su ma dee 5 minutes si man la. du ko mat. déggoo lu ma bu fa yeggee sax billaay bii barki Sëriñ Bamba bu taxee du gis. jour combat ba bu taxee du gis. xam ni doomu doolu moo ñëw dëgg samp nag damaa bëri ay maam si dëkk bi de. maa la wax li li ngi naan lu nga doon boo ko béyee dafa fekk gën see ñaaw. waaw surtout nag daawur laa de. c'est lëg daawar mel ni mi. waaw mën nga yéen kumba ndaay. noonu la fa demee nag ñun ñoo ko. yaa moom ndaal yi. déggoo lu ma la. laa bu yàggee ilaaha illallah. même bu repee sa rab yi dañ koy fekk si. ah. stade bu ñu repee jéem bi duñ ko gis. la ilaha illallah. ñëppay ñëw. fukki penc yeeg ñaari kon dañuy yëngu. ñu ñooy borom Dakar yow. yéen moom Dakar Ndiaye jël borom jël. Dakar. dama lay naan à la face moom Dakar mais ñu saf Dakar dañ cee am wàll ñu ñëw ko gën a moom. la ilaha illallah. mais xale bi nag déclaré nga de. waaw noonu lay demee yow duñ ragal nag. moom daal ñu dëkk duñ ragal mënuñoo doon sax ragal. bañ nekkee xale lañ commencé tas mariage yu jàmbur ba duñ dooree mag. xanaa bañ ko bàyyee léegi la. la ilaha illallah. day ñaan yàlla bu suur ba yàlla may ñu ndam rek ñu fekk ko te tal ko loolu la ñuy ñaan yàlla de waaw. tey jii ñan ñoo la jàppale ci làmb ji ak ñan ngay woo. waaw ñu ma jàppale si làmb dama koy jox sama doomu ndey. Laye Ceddo Laye kon yow mbër mi mënul lii. non mbër bi wax jàngam soriwul si yëm daara lañ ko dàkkee. yaa ngi comprendre. kii dafa yàgg a tarbi lamb. noonu la fa demee lamb ji moo yàq sama jàng. lamb ji moo yàq sama jàng. moo tax dañ maa teel a dàkk. yaa ngi ciy woo ñan ngeen ciy woo ci làmb combat ji bi waaw. ci woo malaaka yëpp parce que di ci woo dëmm yeeg dina yëpp billah ku ci mel ni Baxam Barxam ñu ngi lay woo Isma Lo ñu ngi lay woo Lamp Tawa ñu ngi lay woo Xaadim Ñang ñu ngi lay woo Amar Ñang ñu ngi lay woo Sémou Diouf ñu ngi lay woo Famara ñu ngi lay woo Jamil Nourula doomu ndey Bas Singal ñu ngi lay woo Ablaye Fall ñu ngi lay woo Mbaye Diagne ñu ngi lay woo Ñana Faye ñu ngi lay woo Kine Ñang ñu ngi lay woo Nafi Ñang ñu ngi lay woo Moussa Diong ñoo ngi lay woo Karim Ndiaye ñoo ngi lay woo Ndeye Anta ñoo ngi lay woo Aïda Fall ñoo ngi lay woo Madou Ndiaye ñoo ngi lay woo si combat bi billah di ci woo ñëpp ak ñi nga ñëpp ñoom Malick Tawa nañ sama yaay sama yaay Kama leen Pape Sabel ñu koy woo ñu ngi lay woo si combat ñëpp a war a jënd ci biir. ak Diarra sama xarit Diarra waaw noonu la ko demee ak naa kon sonn si combat ay ñoom Pape Naaw ak ñoom Habib noonu la ko demee nag naa da nga war a wax sa yow noonu la ko demee Fatou gis nañ ca taxawaay ay ñoom Barxam ñooy jàppee si combat yëpp gis nañ ko barki alxuraanu karim may woo ñëpp ay ñoom Pokola ñoom Jacob ñëpp maa leen di woo Thiatou Montagne suñu grand bi war ñoo fàtte si combat bi nag noonu la fa demee nag ñu ngi sant waa koñ bi ñëpp di jégaluwaat ñëpp tamit sama yaay taa mat leen sama papa Moussa Diong ak Diarra ñëpp maa leen di woo waaw ñun ñëpp maa leen di woo si combat bi ay ñoom Mori ñoom Sabel ñëpp fàttewuñ leen de rafet na yow dafa am loo ci yokku. waaw lenn laa si yokk. waaw dama bëgg autorité HLM yi. waaw. nañ ñëw jàppale booy bi. booy bi moom doog a door. fii dañu xam ne dañu seetlu loo xam ne dañuy bàyyi ba lépp yu yemb. ñu commencé ñëw bëgg jàppale ne dañuy jëm ñëw pour fës. waaw. booy bi ba mu commencé ba léegi benn nit lañ xam ne mooy c'est sûr xam nañ dina ko dooleel. muy Barxam. Baram man gëm naa Baram dina jënd boloo ko tiggee jox booy bi. yeneen autorités yu nekk fii HLM bëri na fi. ak yu nekk zone bi nii surtout zone bi fii zone bi la moo tax mënuñu jàppale fii surtout fii xoolal zone industrie bu fi nekk mënuñu jàppale booy bi si côté boobu mbër yu nekk fii dañuy woo ñëpp na ñëpp ñëw jàppale suñu mbër Thiatou Zéro di woo ñëpp na ñëpp génn
na ñëpp génn di ñaan jàmm yàlla may ñu ndam sëñ guy loolu nag bu doon fair play nag na ñëpp génn nag doole suñu mbër bii am sam benn waaye tamit comme moom comme yàlla bàyyi woon moom xam naa ne ay comme samay commande na si sonn mooy kii nekk nii si set bi mooy Bamba fu mu nekk yàlla suuf sedd si kawam yàlla ko yàlla xaaree àjjana yi kawe kawe si barki Seydina Mohamed barki Serigne Babacar ak ñëpp ay ñoom Aliya ak yéen ñun nekkoon si comité nekkoon fi yàlla na yeneen yàlla xaaree àjjana suuf sedd seen kaw si barki Seydina Mohamed duñ leen fàtte mu ko nag Moussa deew seen ginnaaw barki alxuraan noonu la fa demee nag acca yàlla bëri na sutura gars yi daa amoon benn message message bi lan lay doon maanaam autorité yi quoi lii waaw mooy autorité yi waaw ñun suñu koñ bi fii la suñuy papa juddoo ñun boo xoolee ñun am nañ ci jabar am nañ ci ay doom man presque maa ngi sama 30 ans sama yaay fii la juddoo sama papa fii la yaroo comprendre nga kon adduna fii ñun fii kenn ñu gën a xam suñu koñ non non nañu bàyyi suñu koñ pour jógee fee naan xaw ma fee côté bee maa ko moom côté bee maa ko moom côté bee maa ko moom te ñoom ñëpp ñu siy associé xam nañ ñun ñooy doomu koñ bi te koñ bi nag ku ci nar a jël wala nga naan fii yaa ko moom wala ñun suñu bakkan ngay jël ñun ragaluñ fu ñu jëm ñun montagne lañu dëkk te dañ cee kontaan fii lañ am barke alxuraanu karim xaaratuñu gendarmerie muy lépp montagne autorité yi bàyyi suñu koñ bi montagne dafa placé rek ku nekk bu jógee fi naan moom moo fi loolu day tag fi ñëw ci yaa fu moom ñu ñëw ba coup de la haie barki alxuraan suñu baxal lañ fiy teg loolu am na solo loolu amoon lu may wax wasalaam acca gars yi loolu am na comme ni ñu koy defee rek dañ leen di tàggu incha allah incha allah le 22 mais balaa boobu rek dafa lancé benn message ba nga xamante ne message bu am solo la dëkk bi nag yàlla mi ñu tiim xam ne ni kenn ëppale wu fi kenn te gars yi nañu bàyyi jaayante doole bi rongo ñu baadooloo nag dafa jeex rongo ñu baadooloo dootul siim cërey buur nit ko ci kër àdduna gars yi li ñu jàng leen jàng fi ngeen dem la ñu dem li ngeen xam la ñu am te li ngeen am la ñu am kon nag nit ñëpp respecté te fii montagne la montagne yàgg na fi localité ba nga xamante ne daté na depuis 1959 ki nga xamante ne judd na après indépendance mënoo ko mën c'est impossible gars yi message boobu rek laay lancé montagne lañu dëkk montagne lañu dëkk